asalaamaaleykum sama gars yi nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne si ne yéen a ngi suivre seen bi di seen Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax fan yi nag gis nañ ñu bëree bëri WhatsApp di bloqué seeni numéro fan yi yaakaar naa bëri na ñu si envoyé message te gis nañ si ñu bëree bëri day jékki-jékki rek WhatsApp di bloqué seen numéro loolu nag fan yii si ginnaaw WhatsApp amoon na benn alerte bu mu si waxoon yéen ña xamante ne seen yéenay woy di utiliser ay GB WhatsApp FM WhatsApp CT WhatsApp ak yu demee noonu neen ku si bàyyiwul di si changé waat dañuy bloqué seen numéro ba tax na fan yu si bëree bëri bloqué nañ seen i numéro ñu si bëri nag suñ bloqué seen numéro dañuy am problème boo xamante ne si ne duñ xam naka la ñuy def ba débloqué seen numéro loolu nag boo ko bëggee da nga ñuy topp suñ vidéo bi di balaa fee daan la woon naka ngay def ba débloqué ko ñu wan la ban message ngay bind bu xamante ne si ne boo ko bindee rek automatiquement boo ko envoyé waa WhatsApp ñoom daan la mën a dindil message bi moo nekk noonu boo xoolee message bi nga leen di bindal boo leen bindalee message bi automatiquement boo leen ko envoyé ñoom daan ko vérifier après ñu débloqué ko quoi ba tax na rek dañ leen di conseil képp ku si mën a utiliser WhatsApp bi xamante ne si na moom la WhatsApp moom bi WhatsApp simple bi ak WhatsApp business bi dañ leen di conseil ngeen utiliser WhatsApp yooyu na WhatsApp yooyu benn ko faral di utiliser du leen am benn problème ak WhatsApp mais bu fekkente ne dañuy utiliser yeneen d'autres WhatsApp yi xamante ne si ne lu si mel ne ay GB WhatsApp wala FM WhatsApp GT WhatsApp ak xeeti WhatsApp yu bëri yooyu WhatsApp yooyu amul sécurité te boo koy utiliser tamit lépp loolu si dara rek na nga ko xam ne WhatsApp seen yoon nekku si na WhatsApp yoobu amul sécurité li tax amul sécurité sax boo demee Play Store bëgg a am télécharge application yooyu doo ko fekk boo ko bindoon doo ko mën a am il faut nga dem Google di ko fa télécharger loolu moo tax amul sécurité bépp application boo xamante ne si ne rek yaa ngi koy wër Play Store gisoo ko fa rek xamal na ñoom seen politique bi ni doxa ànduna ak Play Store te Play Store bépp application boo fa dem nekk na application boo xamante ne si bonne protéger la te bu am sécurité la ba tax na rek yéen ñi xamante ne si ne yéen lan bloqué seen i numéro wala nga xam kun si bloqué bu defee message boobu daan ko débloqué wala tamit bu ko mënta débloqué bu nu envoyé message daan ko dindal si lu gaaw wala daan ko teg si ay ak si xamante ne si ne dina ko mën a débloqué suñ numéro moo nekk noonu si kaw bannière YouTube bi boo demee foofu di nga mën a am suñ numéro foofu mooy suñ numéro WhatsApp en plus am nañ groupe WhatsApp ak Telegram yëpp boo demee foofu daan la fa mën a tontu incha allah ba nga résoudre sa ay problème di leen dig daje à la prochaine vidéo di la wax yow mi doog a toog si chaîne bi wala si vidéo bi éviter na la nga abonné te nga bës cloche de notification jaa ngeen jëf à la prochaine vidéo incha allah.